ñu ngi leen di nuyu yeen ñep ku ci ne sa turu ak sa sante di leen gëreem ci taxaway bi di leen wax ne dajé buñ fi dajé dañ fi dajé rek pour xamal askan wi kenn umplé wol na dañ nekkon ci maire bi di liggéey yag na lol amon fa ay contrat trois contrats contrat yo xamantene ni biñ ci nekké di liggéey dañu liggéey ba mu dess 3 mois maire bu fi nekkon jël jabaru domam embauché ko mu don lu metti lol parce que bo jëlé ay domi jambour ño xamantene ni biñu liggéey té liggéey bu am risque lañ don liggéey parce que yow mi maire bi ya maire bobu à l'époque mo taxaw ci buntu maire bi né yeen nga liggéey bo xamantene liggéey bu am bu dangereux la liggéey la bo xamné ay dé sa xajna ci xam nga nit bu la waxé lool nga nek sous contrat pendant 3 ans nga liggéey ba mu dess 3 mois bi mu embauché mu ñëk jël jabar doom embauché kon wégu la bi mu amé nak ñun dañu am taxaway dem jaar fiñu wara jaar waxé ko fuñ ko wara waxé organiser ay marche dem ci yoon yoon nak mo ñu jox deug yoon mo atté nañu yeena am ndam kon dañu am ndam yoon ne maire bi amal na len nangam won na len fay nangam kon buñu sañoon kenn duñu deug buñu sañoon duñu wax sax muy jog kaw kélok biñuy organiser biñuy voter budget bi mais ñun am nañ ay xarit yo xamanteni ay conseil municipal lañ mais demuñu ci kenn joytu ko né no bo démé nga waxal ñu nangam dañu yaakaaroon na maire bi fi nekk légaliste la bu gisé li nga xamanteni jaarul wo walu légal mom moñu waroon o sax neñu kay ma fay leen seen xaaliss parce que en 2017 législative bu mu soxla dafa dem jadjé ñi nga xam gor yi nga xam na ñoo tok fi jour bo man maka yobbu man ma tok ci kanamu auto mu tok ci ginnaw ma indi ko gor yu bax yi recevoir ko mu wax leen lu mu leen di wax kon tay gor yu bax yoy buñu amé litige ak maire bi mom mu ñew doon maire mo war won xaar sax ñu wax mom mo waron sax def ay démarche pour fay ñu li nga xamné mom ñu am ay nit ñoo xamné dañ leen door ay jaas ay nit ñoo xamné dañ leen jam paaka ay nit ñoo xamné dañ leen kepp café gu tang ay nit ñoo xamné dañ leen japp fi ci kasso bi seen wajur di joyo lolou yef ci ben liguey ñu liguey ko ba nga xamantene ni dekk bi yep contane tay liguey bi xol leen fu mu tollu bu 5 heures jotté teungej bi yep yaxu 5 heures bu jotté teungej kenn dul am fu mu jaar liñ fi amone c'était un naki aki bobu nak dañ ko wolon consolider té ko mais l'instant bi yaxuna ñun nak lén lañu bëgg xéxuñu xulowuñu lén rek lañu bëgg ñu fayñu suñu xaaliss yoon mo atté li yoon atté mo nek ni yoon mo ne kenn ku nek ci ñun buñ la fayé sa ancienne manam ni nga yaggé ci maire bi yoon néna nañ la fay 22294 francs yoon jogé fa né à titre d'indemnité de congé yoon néna kenn ku ci ñun kenn ku nek ci ñun nañ la fay 300 000 francs yoon bobu mo waxat né somme yi nga xamné dañ ko doon jël suñu salaire parce que nak ñun suñu salaire ñi nga xamné ñoo nekkon DST dañ daan jël ci ñom 2500 ñun ñi nga xamantene ñoo nekkon ci brigade bi ñuy jël ci ñun 3900 somme yoyu yoon dafa wax ñu dello wat ñuko c'est du vol yoon moko wax dañ ñu doon satcha analyse de congé bi nañ ñuko fay yoon moko wax mi ngi ci arrêt bi ñun arrêt bi kenn mënul wax na yexsiwul ci maire bi mi ngi ci maire bi buñ fi nekk nan no ay numéro nangam ak nangam nañ ñu fay li nga xamantene mom mo jaadu lenn nak la xam dafa am nak ay lo xam mo nek ci dekk bi muy autorité dinañ dem séti len waxtaan ak ñom bu laajé genn ñu genn marche bu laajé sañu def gelé de fin ñu def ko parce que suñu alal la ñu ñoko mom dañ ñu ko wara jox wara ñu tok bo beulek di xaar depuis le 30 octobre la ko bind pour mu recevoir ñu le 30 octobre ba légui mënu recevoir gaay
nuyu ko nek maire depuis le 30 octobre nañ le bind bobu leg recevoir wone munañu deug na la mais dama xawon japp dina len jël semaine bi mais ba tay ba sank mo lay wone amuñu volonté pour fayñu li nga xamantene mom la lu yon jox leg nak ñun dinañ passer fo xamantene ni bëgguñu fon yegg ak ñom moy dañu genn wax ko fuñ ko wara waxé bu laajé marche ñu marche bu laajé dox ñu dox togaay bi mo jeex parce que nit ki daw kay wék respecté ko jox nañ ko cër lool jox nañ ñi fi nek cër lool mais ñun dañu sentir né ñun joxuñu ñu cër té ñun war nañ ñu mëna jox cër parce que dafa am lo xamné dañ ko liggéey fi ci Tengej Tengej namu mélon ñun commencé wuñu biñuy def dégertissement wala ay contrat ñun xanka lañ commencé biñuy commencé di dégert pire ñu oñu ay 22h na ñew leen ñuy yëkëti ay cantine di toj bobu lañ commencé commencé ñu ci contrat dañu commencé bénévolat bobu amuñu contrat def 9 mois ci maire bi amul contrat amul dara di dem ci marché bi di toj di génné ba marché bi lèr tay ñu bëgg sacrifier ay doomi jambour jël seen doom embaucher jël seen doom embaucher seen jabar doom embaucher ñu nekk ci maire jël seen jabar embaucher def li la neex lool lañu bëgg mu dañ buñu sañoon nak lu gaawa gaaw ñu fay ñu suñu xaaliss dañu ligéelo ci maire bi 2 ans 9 mois mu dess 3 mois pour ñu war ñu embaucher à nos grandes surprises ñu dem embaucher seen doom ak seen jabar ak seen rak ak seen frère yo xamne kenn mësu ci jaar contrat ñu dama ak ñom ci yoon pendant 5 ans ñu yéga xaw wacc ak ñom lu ne def nañ nga nak mais tay suñu borom jox ñu deug ba suñu keet yexé ci ñun ñu gagné len au niveau du terminal tay liñu gëna metti moy maire bi fi nek ni maire bi fi nek ni da na deugante suñu jitt Ibou Ndiaye mu ñuy wax ci ñom mom lu baax mais comme ni nga Ibou Ndiaye waxé rek maire bi da fay dañu yaakar né ku tok ci fauteuil bi rek da ngay am nenen noy togué quoi parce que da ngay changer parce que suñu keet depuis bu mu duggé maire ba légui ni suñu jitt Ibou Ndiaye dem na ci mom wax na ak mom daye na ak mom fune waxtan na ak mom mu ne tay nañu recevoir wala suba wala gannaaw suba bobu legui nak ñu ngi deug ñun dañu sonn ci lolu 75 famille lañ nak ñun ñoy xex li suñu dossier té am nañ ci yaakar bu baax né li ñuy xex dañ ko jot parce que ñun ño nekk ci deug lañ nekk motax li am ni benen bi moy tay ñi nga xamné ni ño néwon ci brigade bi mais dañu sonn ci brigade bi xolal Tengej ni mel Ibou Ndiaye wax naka legui xolal Tengej ni mel bu 18h joté nga duggu Tengej nga xol ni Tengej mel kon ñi mérito nañ leneen luddul li té mom ci bopam ki nekk ci maire bi ak sa actuellement ni mo ñi ñoo nekk ndowot xamna bu baax li ñi doon daj ci maire bi kon tay bu li amé ba suñu dossier ñoo ci maire bi waron nañ sax au moins mu oñu nañu li mais defuko comme nak daf ñuy o ci lo xamné ni ñun man nañ ko dinañ ci dem ak mom bu baax lenn rek moy manam mu changer avis oñu waxtaan ak ñun liñu bëgg ak li nga xamné ni moy dëgg mu def ko ci ñun lool lañ bëgg lool nak bu amul ñun jël nañ suñu décision lool bu amul jël nañ suñu décision dinañ gën té dinañ ko wax nek dinañ ko won nek lool ñu doon xex ba yalla jox ñu suñu ndam té lañ ko mëna gëna xex ba jot li nga xamné ni ñoko mom salam di ñëwaat rek di motali li gaay wax parce que dafa yagg collectivité bi bo xolé mom maire bi fi nek ni bi mi campagne ah ñu ci bari ci ñi ño nekkon ay garde corps am ak ñi nek ay accompagnateur lolu yagna ci yagnañ ko def ak mom donc dañ amone yaakar ci ne mom bu ñewé nek maire ah Omar Cissé dina ñu jappalé ñun ño bokk secteur té yagnañ ko jappalé té suñu responsable tamit mo ñu té bob ba légui sa buñ waré jog Ibou Ndiaye mo ñañu def leen dank kenn du défé ni parce que comme yag nañ collaborer ak mom nañ leen négocier ak mom légui nak dem nañ ba ñun mënutuñu xaar mom instant bi li ñu def ni dañ ko forcer mom mënu bëggu ci dara mais ñun ño forcer loolu parce que mënuñu ñu jox ñu dëgg ba paré han ñu té suñu kayit melni comme si affaire bi jaarago fi té bo xolé ñom seen entourage même bo leen bo waxtane ak ñom ni sax à l'écart ñom liñ lay wax moy yow buñu defulé li ñun duñ ñu jox instant bi nak ñi fi tok ñepp paré nañ bañu ci dara waaw bañu ci ku dam bañu ci ku sax faatu donc len rek lan kay ñaan wal bëggu ñu dara mel nañ ñu jox suñu liñu am li nga xamne ñun ñoko mom
té dañ yag ci dëkk bi moy li ko gaay waxé rek bo démé marché ni mu melni ak ni mu mélon bobu 2 ans ci ginnaw 3 ans mel won ni mais légui bo démé marché bi ñom ñoy wax ay 5 heures mais marché bi suba ba ngone amo fu nit bo yoré auto do jall té affaire bobu ñun ñoko xéxon ba mu joggé fi am nit ñu ci gañu am nu ci ñu ci dé sax amna gaay amna ño xamné faatu nañ ci légui nak mom mo ñu wara fay mom mo fi nek mom la fi yalla tek ñu kay ñaan nak ci ñeek ah limu ñu liñu maire bi amel nañ ñuko jox bala ñuy dem benen action li nak pour wax kan rek mom ñu préparer parce que dañuy paré ni dañuy dugg amul timis amul légui ni lañuy commencer instant bi guerre bi commencer na ak mom té né ñun ñoko wara fay tay rufus ki xolal ñu mu mel xol len tangé ñu mu mel tay bu 5 heures jotté kenn du am pour jaar maire fi nek nek defuñu fi deralul nek xaliss tak ay jabar ambossé sen gel lool rek lañ fi nekké lool rek lañ fi nekké kessé jigen ñangi sonna amuñu benn jigen bo xamné am nga financement amul benn jigen bo am ay financement dalay leer ñi nga xamanté ñoy top ñu ci suñu ay jigen buñu amul ñu def ñu top ci mbéddami ak sédé bi ni mu metté mais tangé maire fi nek defuñu fi dara li fi amone c'est un nak xolé dekk bi ñu mel bu 5 4 jotté kenn do am fo jaar bu 4 jotté kenn do am fo jaar auto yaagi ni xolé auto bi nek sama ginaaw auto bi amul fu mu jaar la moko waral maire yi moko waral parce que defuñu fi dara comme que nak maire bi fi nek comme que maire bi fi nek néna ñun taluñu maire bi fi nek nena ñun taluñu mom limu tal moy khalifa sallo dom président bala ngay dom président da ngay defal dekk bo mën lay defal ab ville na ngeen di doone ay président kon tay bes buñ di kon bes bi nga xamantene ni nañ ci fal khalifa sallo président maire bi fi nek tay tay mu wara doon ministre la lay defal dekkam manuko manuko bi nga doone maire mënoo defal sa dekk bo doone leneen do ko def li ngeen di def jaaduwul gasu len askan wi ñun nak fi nak lañuy lancer da am lo xamne mom lañu bëgg lancer fi civil bi muy ben pétition pétition bi moy lan dinañ jël 1000 signatures 1000 signatures pour kant ñi nga xamne mom lañu def suñu yoon bi ñuy jaar mu xat lool ñu fexé ñum fu jégué j'interpelle le préfet li nga xamantene mo am fi ci souf tunnel bi jaaduwul ñun ñi amatuñu fuñu jaar jaaduwul maire nord bi fi nek mi ngi jël place di ko jaay mi ngi commencé yow mëno défar ay cantine nga défar ex station nga jël cantine def ci kaw tay xana ñun fuñu wara jaar doñu ko bayil mais yang kay jaayat mais ñom sox askan yu soxla ñu leen xang la mo leen soxal xaaliss ni ñu amé xaaliss lool nak mo fi jeex dinañ genn dinañ ko wax dinañ ko xex bu soobe yalla inshallah ma leen di gërëm di leen sant wassalam.